Wow. Boktal. Bayo mo Mam Thierno borom daal lañu wax barki Mam Thierno dafa yaay ni daal Thierno borom nay tàng nay gaaw nay teel a ñëw wala loolu gaawee rek neex yow am waay waay gas naa ngi nekk fi ma nekk si bële non mi la quoi papa nay gaaw pot be ndaw le bilaay Amdi Modou Moustapha waaw waaye yàlla arki borom daaru ñu wuti laa ngi nii kenn borom daaru noonu ne bés bi waaw rafet rek neex trop waaw baabaali kontaan nañ bi mooy ñaateelu édition bi mooy deuxième édition waaw ñu koy def fii nii si terrain bi waaw ren moom nag gën a yaatu quoi waaw yaa am gën a xam kii si mbokku taalibe la moom it si daara ji la nekkoon daaw mu ngi woon si programme beeg lépp xam nga waaw mais ren yàlla dafa def bàyyi mooy loolu noonu mu wàññeeku quoi waaw di ko defaale ñaan baax di koy fasaale di ko rendre waale hommage xam nga waaw yàlla suuf sedd si koom waaw borom yërmande gi nii maam Saloum si yërmandeem tamit ñu koy waaw si yërmandeem rek lañ koy ñaan mu ramul ñu ko waaw àjjana yi gën a kawe barke borom taaru sugóor yi waaw sunu wasila jaajëf maam kenn waralul bés bi ku dul sunu waaw sunu maam saa su ne ñu ngi si waar bi loolu la ñu sant waaw ba ci màggal gi rek mu ñuy dolli soññaat tamit naan ñu waaw waar bàyyi baal nekk leen ci rek yéen kon nag saa su ne dañ si war a nekk waaw yaa mu gën a xam. góor jàpp ci góor la ñu wax. xalaat jàpp dóor billaay waaw
waaw Lamine nekk ne mooy defar sax moom misaal bi moo ko res Lamine nekk nii mooy bismillah bis bi gaan tey noo ko gisee ban bés bi bisum tay bés bi nii dafay sax di wëy ñun ay apprenti super lañ barki Serigne Touba Mbacke ay apprenti super lañ ñun borom bi moo ñu defar maam Thierno Babou Laye Babou Jana ci moom la ñuy roy di déglu ay conseil am lii nii c'est la première fois mu am fii si Yaraax fii Kapa fii si arrêt bii ñun apprenti super ñoo ko fi indi kon lii xeebuñu ko te day wëy barki Serigne Touba Mbacke laa am si lu ma siy wax pour jàpp si góor Baye Faali yore mënte Baye soppante bëggante te wóolu wante loolu moo fi nekk leer ok kii mooy nañ jël moo Ndiaye waaw moo Ndiaye tay bi Ndiaye bés bi noo ko gisee tay baay bis bii nii bëgg si yéen rek barke Sëñ Tuuba Mbàkke bëgg si yéen rek baay te bëgg baay ngeen gën a mànkoo rek yéen booy apprenti yi te ngeen xamante ni baay da ngeen am sag baay da ngeen am woy lu fay baay ngeen am wër na Sëñ Tuuba baay li yombul ci dëgg de wër na Sëñ Tuuba Mbàkke ba amul kuy jóge dëkk baay ñëw ba si dëkk nii di sajj ba cant gi nii cant arrêt bi la wóor na Sëñ Tuuba waaye du cant waa Yaraax du cant kenn cant arrêt bi la baay moo loolu noonu ngeen gën a boole xol yi baay gën a muñalante baay xam nga ñu xam ne baay yow bokkul ñu muti séddoo ñun liggéey bi du cant kese sax du cant gi nii ak koor gi sax ñun liggéey maam bi moo ñu tax a jóg. mais yaa ngi siy yëg sa boobu tey wala tey émission bi nii noo ko gisee. non émission bi ma siy kontaan bu wér rek ak xam rek di gën a ñaax baay sama mbokku taalibe rek xam rek moo loolu noonu baay ñu xam ne baay lii nii baay cant gu rëy la baay xam rek amul lu bésam baay ñun bés bi lañ am nii barke Sëñ Tuuba baay xam rek ak kontaan si yéen baay kontaan si émission bi kontaan si baay gaa yëpp baay fa ñoo la gën a Tuuba ay góor yàlla ñoo nekk nii wër na Sëñ Tuuba ay góor yàlla ay baay fa ay malaaka ñoo nekk nii mooy roy si ñoom nag wër na Sëñ Tuuba billaay wallaay jërëjëf borom do waaw kii mooy te ñoo jëm si jawrin bi tey dañuy ñëw si jawrin bi kii mooy jawriñu daara bi maam Ousmane kii mooy Ousmane noo rey ni borom daara ji moom mooy suñu jawrin tey bis bi lañ la doon laaj noo si taxawee ak bis bi nu mu demee waaw. baay sant yàlla rek ak di ñaan di ko fekkee at yu bëree bëri baay amuñu lu dul di liggéeyal yàlla rek amaan daa am lu ñu fi sambu si ay ndigal di liggéeyal borom daaru rek lépp lu ñu am fas yéene nañ ko def ko si koor gi ngir jaamu yàlla yi ak di ko fekkee sak at déwén yu bëri di si ñaan xewal yu bëri nag ba si yow mi ñu caméra am yéene ñëw li ngay njort si liggéey bi yàlla na la ko borom bi defar borom daaru Nooréen lañ yaakaar nag yàlla na ko fi yàlla bàyyi. mais Ahmadou mais cant gi tey nan la war a mën a demee cant gi tey nan la war a mën a demee. cant gi waaw ñu ngi lay woo ba si biir baas bi nag incha allah lépp nga jëlal ñu lépp tamit alxuraan xasaayit lépp sikar. mais est-ce que fële na le mën nañ fa dem. mun ngeen dem si biir waaw ba si biir fépp. mun nga dem fépp autorisation bi maa la ko jox. kii après rek sëñ Fa. kii mooy Bamba waaw Bamba. tey émission bi laa doon laaj tey noo ko gisee ak bis bi nii mbaa diis na wala noo ko dundee. non sant yàlla rek wax dëgg yàlla moom sant nañ bu baax a baax ndax bañ àndee ba léegi lépp rafet na nañ yàlla defal jàmm ñu teew ko ay ati at kenn bañ a manqué ñun ñëpp dund 111 ans sans ordonnance sant nañ bu baax daal ñun moom mënuñu wax ji mais yàlla def jàmm daal da baax kontaan nañ. waaw ñoo la gën a kontaan yàlla ñëpp am jàmm. ci barke borom Touba. Sëñ Touba mi ñuy liggéeyal yàlla ñu fay. waxal dégguñ la de. mais. ñu ngi sant sëriñ bi rek di sant sëriñ Touba Seexul Xadim di sant see Ahmadou Kara Mbacké Noreyni maam Thierno Birahim daamal daaru bés bi niñ ko waajee mooy xam nga rek sant sëriñ Touba moo ñu tax a jug moo tax ñu préparé ko nii rek di ci woo ñi mbokki taalibe yëpp nag bay dégluwaat sa laaj. mais sant gi nii baas bi nekk léegi yooyu yëpp noo ko dundee. mbaar méttiwul ba ngay baas ak yooyu. ah dara méttiwul méttiwul ñun ay murid lañ ay taalibe lañ ay donge sëriñ bi lañ xam nga dara du métti ñun bu ñuy jëfal sëñ bi moom lii sax dañ ko xeeb ni mu demee nii dañ ko xeeb mais yàlla baax na xëy na bu dee dina dem ba ëpp nii loolu lañ gën a bëgg. bii ñaata yoon la bii mooy ñaata yoon. waaw bii édition bi daawuñu ko defee fii nag mais bu dee fii la nii bii mooy première fois bi waaw ñu defee ko fii mais fële ci biir lañ ko doon defee. côté géej bi ah. géej bi waaw foofu lañ ko doon defee. kon daa mel ni yéen a emprunté yéen a ko boole mu doon benn. waaw ñoom ñëpp ci mbir mi lañ bokk ndaxte ñun moom ay taalibe Serigne Touba fu ñu fekkee ñu dalal Serigne Touba rek suñu daraa nga fa
ay taalibe Serigne Touba lañ Serigne Touba moo engagé wu ci lépp waaw engagé googu nekkoon ci moom ba mu dem xeetali jaam ñëpp moo war a nekk ci murit foo fekk ab murit di def dara rek yow donte sa ñaq demu fa sax mais sa yéene na dem quoi ngir Serigne Touba ndax Serigne Touba moom amul morom. jërëjëf borom Touba. nu ko gisee ak bis bi. waaye sant xanaa di santaat sëriñ bi bu wër di xam ne lii yokkate la nekkul c'est la première fois ñu organiser ay cant fii ñu ngi sant gars yi si jàpp yëpp di si teew surtout maa sax yéen ñun amuñu seen fay barki Serigne Touba parce que bu leen neexoon ngeen toog jàpp seen liggéey mais defoo leen ko da ngeen ñëw ànd ak ñun ci bés bi wane ne yéen fii ngeen dëkk ndax nit fu muy amee teraangaam rek fa la dëkk ndax yéen moom ñu ngeen di sant di leen gërëm amuñu seen fay moom wax dëgg yàlla. mais yéen a liggéey noonu nee na liggéey noonu xaar ñu yegg si biir xool si biir wàccuwaay bi ak yooyu. c'est la borom Daaru c'est la borom Daaru waa ñëwal taxawal suñu yaay booy mu ngi nii kii moom depuis bañ tàmbalee si affaire ba léegi dase wàcc si ba léegi liggéey mu ngi kii ñu ngay sant nag di ko gërëm ñu lay laaj sa bis bi tey noo ko dundee. kontaan rek kontaan naa si bisu trop bisu moom neex na moom waaye yéen kenn du yéen billaahi yéen a baax rek yàlla na affaire yi lépp yaatu si kanam. yow yàlla la yàlla defal jàmm rek yow. waaw ñu ngi nii si liggéey bi billaahi jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba billaahi baay affaire yéen si liggéey bi rang sa bii ba rang. salaamaaleykum billaahi mais bis bi tey noo ko gisee yow. waay sant nooree nii rek sant borom daaru nooree nii. ndax amoo leen si benn stress amoo leen si benn kii. non du ñu am stress parce que borom daaru nooree